rajo bi yëpp di gërëm borom rajo bi di nuyu waa Medina yëpp di ndokteel talibe yëpp ci àdduna bi ak soppe yi ak jullit yi ci àdduna bi yëpp ci bés bi duñ wax lu dut inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna ndax ñàkk bu rëy la ñàkk muy jigéen joo xam ne teel na jox boppam alquran teel na jox boppam xidma umal islamia xam ko ci biir réew mi ci jàngale alquran xam ko ci biti ba nga xam ne bu daan tukki sax daan na yóbbaale talibe yi pour di leen déglu ci yoon daan dem ba bitim réew mu nekk ci hôtel yu mag téléphone ci daara ji benn xale di tari mu ngi ko déglu xam nga ku téléphonique boobu dana cher li ku baax loon exemple loon non seulement ci jigéeni xadara bi muy kër Bagnas mais ci jigéeni àdduna bi yëpp kon damm-damm bu rëy la mu jógee fi nee na comme suñ borom subhanahu wa taala du juum duñ wax lu dul inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna di ñaan yàlla mu dajale ko ak waajuram loolu amuñ ci sikk mais yàlla dana ko def di ñaan yàlla nag li nga xam ne jot na ko fonde xam ne liggéey na ci ay ñaxam ay at yàlla na ci yàlla teg loxo teg ci bët ba nga xam ne dara du ci yàqu loolu fi nekk nii nag njaboot gi ñoo ko mën a may loolu commencé ci doom yi commencé ci mbokk yi ñoo war a fexe ba patrimoine bi nga xam ne bàyyi na ko fi mu ñeeloon diine ñeel tarix bi ñeel xadra bi ñu fexe ba loolu taxaw feeg looloo ngi taxaw rek daanaka moom demoon dëgg la kon ñu ngi ñaan loolu di ko jaale xalif bi Cheikh Mohamed El Mahi ñaari yoon mooy xalifa xadra bi bokk ak moom itam ndey ak bàyyi muy damm-damm bu rëy demb bi xool kanamam gis nañ ne ngi sentir na am na lu rëy lu manqué ci moom ñi ko jaale président Moustapha Niass moom itam mi nga xam ne ku xam Cheikh Mariam xam ne bi muy nekk étudiant moom moo ne kon yaayam presque Dakar di xaritam di magam di mbokkam te ma xam bu baax diggante boobu xam ci lu bari kon ñu ngi koy ñu ngi ko koy jaale moom itam ñu koy jaale président de la république parce que damm-damm bu em nii réew mu ko ñàkk rek borom réew mu moo ñàkk di ko jaale mboolem kilifa diine yi commencé ci kër Alhaj Abdoulaye Niass kër Cheikh Ahmed Bamba kër Hadj Malick Sine kër Cheikh Omar fouti radiallahu anhu ak kër yeneen kër yi yëpp suñ mbokki laaye ni ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale parce que l'islam bu l'islam moo perte tey doomam te perte benn doom rek mais doom bu mag la perte parce que ba ko bàyyi yóbboo Dakar pour mu dem Seyloo mu dem jaayanteeg alquran nekk fa di jàngale bëri na tey xale yuy taril ay gone yu bari yoo xam ne ci loxoom lañ jaar loolu nag yonente am na lu mu ci wax man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama kon yàlla may na ko loolu yaan ñun ci yoon bi di ñëw wala ci kanam danañ jóg di ñëw yàlla nañu eg see jàmm ñuy taxaw ko suba insha allah ci kanam bàyyam ci wetu bàyyam loolu it di beneen mérite boo xam ne am na ko ndax yàlla mënoon naa def li muy def te ñun yëpp du ci am kon ñu ngi koy muñloo njabootam personnel yi di ko muñloo xadra bi yëpp di ko muñloo tarifa bi di ko muñloo diine ji di ñaan yàlla yàlla profiteur ñi ci barke bi parce que lii metti na waaye barke la yàlla jàngaale ci yu bëri ay damm-damm yu bëri ay rax-rax yu bëri ci diine ji ci tarifa bi ci xadra bi ak ci biir kër gi loolu yàlla mën nañu ko defal ci barkeem moom amuñ sikk ne tey généraux yu mag ñu ngi taxaw di ko teertu fële mu jëm te loolu itam inde zikri salihina tatanazalu rahmat kon yàlla yàlla jëlal ñu ñi bëggu ñi jànku yëpp
feebar bi nga xam ne mu ngi ci àdduna bi sonal nit ñi. Yàlla na ci yàlla musal alam bi yëpp, musal ci alam islam yi, musal ñi ci ñi ñëpp, commencé fii ci Kaolack ba daj Sénégal yëpp. Encore une fois ñu ngi leen di gërëm ci émission bi ci Kapsaan ba léegi. Ngeen def ko, waaye def ngeen ko fi ngeen ko war a def. Investissement la ci yàlla loo xam ne doo am perte. Yàlla na fay gi law ba seen rajo bi jur télévision jur yeneen rajo ci yeneen région ak ci sous région bi sax yàlla mën na loolu. Yàlla na ko def. Jërëjëf Serigne bi ñu ngi lay jaajëfal.